tayib yàlla na yàlla barkeel en tout cas ñu ngi leen di encourager ci seen activités yi seen programme yu mel nii mu nekk loo xam ni xëy na programme de formation interne la comme ni ñu ko daan defee ay jamonoy jamono ñañ fi daan nekkal di ko def léegi ñu ci bëri ci ñoom ay borom bijjaaw lañ léegi ay boy yu ndaw ñoo fi toog di continuer di perpétuer li nga xamante ni mooy mbir moomu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax dañ ciy sant yàlla comme lu alimaam Malik rahimahullah waxoon ne ma kaana lillahi fa huwa baaqin mbir moo xam ne yàlla moo ko tax a jóg dafay sax mbir mu yàlla tax a jóg dafay sax kon yàlla na ko yàlla barkeel en tout cas ñu ngi leen ciy encouragé ci liggéey bi ngeen di def nii impact bu mu am ak njariñ bu mu am yéen sax xamoo leen ko ba tax na bu leen kenn distraire bu leen kenn découragé loo ci li ngeen di def nii ñëw di leen indil ay shubuhat ay soi-disant ak ay semblant masala yoo xam ne ci lañ leen di distraire tàqale leen ak seen i mbokk jullit yoo xam ne seen ànd ak ñoom dara waraloo ko lu dul yàlla dara waraloo ko lu dul ànd ci yoon alquran ak sunna jàng ko jëfe ko tasaare ko loolu moo leen boole seen structure yi ngeen yor ak cadre yi ngeen yor lu éphémère la loo xamante nit ki da ciy romb jàll nekkul ay pas-pas nekkul ay gis-gis yu leen wutaleeg seen i mbokk ahlu sunna du ay jamaat yoo xam ne dañ koy considérer comme ay jamaatu nangam wala jamaatu nangam wala bu leen kenn dugal ci njuumte yu mel noonu di yàq deru ñi nga xam ne ñoom ngeen di liggéeyal ak di ànd ak ñoom ci njub ak ci lu baax mën a jariñu ci ñoom mën leen a jariñ ñuy ñëw di fexe ba yàq seen xel ci ñoom muy méthode bi nga xam ne moom la Iblis di jëfandikoo yàq sa deru mbokk jullit ci yow indi la ay jiixi jaaxa ci moom di la jéem a dajaleel ay ayibam ay njuumteem ak ay nangamam pour jéem la fexe soril ñi nga xamante ni mooy sa mboolooy mbokk jullit yoo xam ne war nga mën a ànd ak ñoom liggéey ci l'islam parce que milieu bi ngeen nekk milieu bu doy waar la ndax xale yi fa nekk ay ndaw lañ ay jeunes lañ toll ci âge boo xam ne âge bu doy waar la boo xamante ni ñu bari ci ñoom ci yi ñuy dugg sax xamuñu ko te ñoom seen biir rek ñooy dund ñoo fa nekk seen campus yi ngeen nekk yéen rek yéen a fa nekk ku fay nekk naan la defal lii baax na bàyyil lii baaxul amul te âge bu ngeen toll da ngeen di toppandoonte maanaam dafa nekk âge boo xam ne nit ki pour muy toppandoo ci keneen dafa yomb impacté wu ci lu keneen di def dafa yomb ba tax na ci cadre bi ngeen nekk ni bokk na ci yàlla gën a mën a sàmmee jeune étudiant bi nekk ci université bi ne dafay jàng àddunaam yàlla may ko mu mën a am foo xam ne dina fa dem di fa tàggatu ci diineem di fa xam lu baax di góorgóorlu ci loolu nekk lu koy jariñ di ko gën a dëgëral ci lu baax loolu nekkaat formation boo xam da koy topp lu des ci dundam wallahi alazim xam naa ay kilifa yoo xam ne ñi ngi nekk ay cadre nekk ci ay entreprise yu mag yoo xam ne ba léegi dañuy sant yàlla ci seen jaar-jaar bi ñu jaar ci seen mouvement bii nii bi ñu jaar mosquée formation bi mu def ci ñoom ak diine bi mu def ci ñoom waxuma sax wàllu diine ak culture islamique bi mu def ci ñoom ak njub gi mu def ci ñoom ci seen wàllu liggéey ba fu ñu dem dafa liggéey ñu nawee leen ko mais dafa def ci ñoom leadership dafa def ci ñoom sens de responsabilité parce que da ngay nekk jeune étudiant ñu commencé di la def amiru daawa di la def secrétaire u nàngam amiru lii nga war a nekk di góorgóorlu ci loolu di manager fekk xale bu ndaw nga loolu dafa am lu bari lu muy def ci yow ci ay qualité yoo xamante ne da koy tàggat ci yow ba boo jógee ci njàng mi comme yéen ay théoriciens ngeen dañ leen di sol rek savoir bi au moins cadre bi nga nekkoon ci wàllu l'islam dina am leneen lu mottali ci côté boobu ba bis boo génnee fii dem di liggéey ji da ngay gis ne da ngay am benn plus par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ngay bokkal di liggéey léegi loolu kon lu jar a sàmm la loo xamante ni ëpp na sàggane di ko bàyyi ay nit di ñëw di infiltré wu li nga xamante ni mooy sàppewu ahlu sunna yi surtout ci école yi ak ci étudiant ci université yi infiltration bu jéggi dayoo boo xamante ni dañ koy xalaatal ni ñuy def mooy di jéem a fexe di détecter ak di repérer les nouveaux venus yi nga xam ne ay jeunes lañ yoo xam ne amaguñu benn expérience bi seen xam-xam soriwul di wéetoog ñoom commencé di leen endoctriner mooy stratégie bi ma doon wax sànq yàq deru cheikh diw yàq deru diw wax la ne la ñii di wax fii dañuy coow duñu ay boroomi xam-xam li ñuy dund du salafiya nangam sàngam seen jamaa yi ñu def nii nangam bidaa la wax yu mel noonu la ñuy dugg ak yow ba yàq sa xel léegi nag buñ formaté xel mi ba xel bi set wicc ñoom nag ñu soog a commencé nag léegi di la sol
ñi ngi lay mettre en garde ci ay nit te wallahi alazim ñi ngi lay mettre en garde ci ñoom boo leen comparé ci niveau xam-xam niveau mbaax niveau yar ak li ñu mën a jariñ daawatu ahlu sunna fii ci Sénégal nga comparé leen ak kay yàq seen der comparaison sax mënul am mënoo sax comparé leen mais dañuy muur sa bët ci loolu yépp di la focaliser loo ci ay détails yoo xam ni ñoom ñoo koy tuddee ay njuumteeg ay sikk yoo xam ni dañ koy génn ci seeni contexte présenté la ko nu leen neex pour mën la manipuler jeunes yu bari am nañ leen ci loolu da ngay nekk ci école yi ñu détecté la commencé di la fréquenter di la commencé di la propagande ndànk-ndànk ba récupérer la rocc la ci biir sunnit yi nga commencé di rombanteeg say mbokk jullit yoo daan bokkal di nekk ci jàkka ji di bokk ak ñoom di def qiyaamul layli di bokk ak ñoom di organiser ay ndogu di bokk ak ñoom di daawa nga romb ak moom bu ne la asalaamaaleykum doo ko fay loolu du fitna nga romb ko doo ko wax asalaamaaleykum doo ko nuyu loolu du fitna loolu kan moo ko mën a tuddee yoonu tariqatu salaf noonu lañu daan yare seeni ndaw mel na comme ñun xamuñu salaf wala jànguñu kutubu salaf da nga naan kay salafiyé la ci sa manière ci ni la ko cheikh diw inculqué nga jël salafiyé gi ci cheikh diw mel na comme wax yu bu jóge ci asamaan dem ba dugg ci di sacraliser ay cheikh yoo xamante ni dafa mel ne diina ji ñoo ko moom ñooy dugal ku leen neex di génn ku leen neex ñooy tapp ku leen neex salafi di teppi ku leen neex salafi gënuñu yey kenn ci yoonu salaf gënuñ ci yey kenn ku mën a doon dañuy góorgóorlu ci salafiya seen beneen moroom boroom yi xam-xam di góorgóorlu ci salafiya du yow yaa fi nekk benn juge boo xam ne yaay arbitré seen diggante di wax ne kii moo gën a nekk salafi wala kaa moo gën neel kay kii moo la gën a neex nga koy far lool waaye mënuloo dugg ci àtte yu mel noonu jeunes yu bari sànq nañ seen bopp ci loolu seen yitte mujj nekk fu ñu toog nekk ci nit ñi di wax di jarax di kii salafi kii du salafi kii nee na li mu nekk fitna bu rëy yenn jeunes yi fi jóge woon dem ba bëgg a jàngi ji Mauritanie keroog yàggul dara kenn ci ñoom yónnee ma message di ma laaj ci fitna yu mel noonu ak yenn masaa'il yi ñeen di indil foofu di leen ci occupé guddi ak bëccëg bañ xam-xam ba taxoon ñu dem foofu jàngi sax duñ ko tal ma conseillé ko ci yónnee ko benn audio bu gudd mu tontuwaat ma wax ma ay wax yu daw yaram ci niñ nekkee foofu ci jeunes yu bari dem nañ foofu di jàngi gars yi dem foofu récupérer leen ñañ fay fekk dugal leen ci yu kenn xamul xam-xam bañ doon jàng duñ ko sax mujj tal ñu mettroon ci en garde jeunes yu bari ci jamono yu yàgg waxoon ci lañ ca doon wax xëy na du ñàkk lenn ci waxtaan yooyu mi ngi fi mais gën leen a vigilant ngeen yërëmante comme ni ko al imam Sufyan ibn Saïd al-Thawri daan waxee istawsu bi ahli sunnati xayran fa innahum ghuraba tarafaqu ya ahla sunna fa innakum aqallu nnaas yërëmante leen comprendrante leen utalante leen ay ngànt yaatal seen dënn yi yàlla lim melaloon saxaaba yi mooy dañoo amoon yërmande ci seen biir en tant que ay jullit waaye seen tar ak seen dëgër ñu ngi ko doon jëmale ci noonu yàlla yi ci noonu lislaam yi wa hakada mais fekk sa noonu sa mbokk jullit boo xamante ni gënoo koo nekk sunni gënoo ko nekk salafi nga bëgg ko dépeindre comme koo xam ni noonu suñu borom la comme koo xam ne noonu yàlla la comme koo xam ne day sànq jaamu yàlla yi te boo toogoon ak moom ci masala boo mën a tudd ci masailu ahlu sunnati wal jamaa mu sharxal la ko wax la ci loo xam ne yow mi koy génn ci yoonu ahlu sunna xamuloo ko ci ban jamono la ñuy dund loolu fitna la te ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo gën a loru ci loolu mooy jeunes yu naïf yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci milieu scolaire bi benn naïveté nekk ci ñoom ak manque d'expérience bi ak ñàkk xam yu bari ñoom ñu xam loolu nand ko détecté ko di wër ñooñu di leen propagande kenn par kenn ku ci daje ak jeune bu am benn niveau de xam-xam bi sax wax ji du sori ak moom bu leen commencé opposé benn kii bi rek commencé di dajj seen subahaat yi ñu daal di koy hajr bu ñu ko rombee dootuñ ko nuyu bu ñu sentiree ne yow mi ça ne va pas ak yow parce que comprendre nga leen te yaa ngi teg ay masail di teg xam-xam ci ne kii wax ak yow ëpp la niveau parce que ñu bari si ñoom dañuy taqale de gauche à droite li ñu def mooy di la jéem a impressionné bu ñuy wax ak di la émouvoir ci di sard li ñu tuddee as-sard wa naql ak xam-xam bokkul sard mooy koo xam ne day cité def ay citation di cité citation bu bëri ak xam-xam bokkul ça n'a rien à voir citation dugal sa ruq léegi nga jël say texte kuppati say texte fexe ba parcouriser ko toog ak nit léegi nga yëm ko léegi nga émouvoir ko ci di ko citeel citation du xam-xam al-imam ibn Abd al-Barr daf doon wax ne bi ijma'i al-ulama ilmu al-muqallid la yusamma fiqhan
borom xam-xam yëpp dañ dëppoo ci ne kii jël ay waxi jàmbur naan diw nee na kenn du ko tuddee moom faqih du un savant. tuxal rek du tax nga nekk savant ndax dafa am benn xóot-xóot bu xam-xam laaj benn profondeur ak benn ñor bu mu laaj boo xam ni da nga war a def différence entre kii jaay ay dàll ak ki nga xam ne uudee buy aw dàll la. moom laa doon wax ne al imam ibnu rushd du ma wax sax imam ibnu rushd benn alxafid ci téeram boobu di bidayatul mujtahid bi mu ñëwee ci baabul musaarafa bunt bi wax ci as-sarf muy weccoo échange diggante lu mel ne ay xaalis ak ci jëm mu nekk bunt bu complexe bu compliqué bu ñuy jàng ci abwaabu riba daf ci taxaw mu ne dafa bëgg yow miy jàng téeram bi mu defal la formation boo xam ni daf lay jox ay règle ci wàllu xam-xam ak ci fiq ba nga xam ni da ngay am l'outil da ngay outil yow pour mën a am fiq bu nekk ak yow li ñu tuddee al adawaat muy adawaatul fiq da la koy jox muy outil yi mais du ñëw rek di théorie nii di la jox loo xam ni da nga koy jël rek dem di citer non mais outil bi la bëgg nga maîtriser ko parce que neen nit ki dafa war a def différence entre ki nga xamante ni cordonnier la buy xam ne day defar ay dàll ak koo xam ne day jaay ay dàll ñoom ñaar ñëpp koo dem ci moom yor xaalis di nga fa jëlee dàll mais ñoom ñaar bokkuñu boo demee ci kii jaay dàll mu jaay la dàll nga sol sa dàll dem boo demee ci cordonnier bi mu defaral la dàll nga dem su ma dajeeg yow sol nga dàll moo xam ci cordonnier bi nga jóge wala ci kii jaay nga jóge waaye ki xam dina xam ne kii jaay dàll ak kii defar dàll bokkuñu ndax kii jaay dàll ay dàll la yor yu ñu préfabriqué yoo xam ne day ñëw natt ko ci sa tànk bu la jotee noonu la bu la jotul mu dem uti ji ay dàll yu la jot mais moom mun la defaral dàll kooku du faqih du borom xam-xam day tuxal mais du borom xam-xam cordonnier bi da ngay ñëw mu natt sa mesure tànk dagg ci der bi lu tolloog sa tànk ñawal la dàll kooku mooy faqih kooku mooy borom xam-xam moo mën a jël xam-xam di ko def li ñu tuddee inzal al waaqi di ko contextualiser kooku mooy jël xam-xam mën koo wàccee ci contexte yu nekk di jàng li ñu tuddee an nawazil mooy mbir yi nga xam ne dafay juddu mbir yi nga xam ne dafay sosu kooku moo mën a comprendre li ñu tuddee maqasidul sharia maqasidul islam mooy xam jubluwaayu l'islam ci ay atteem comprendre ko compréhension bu tax nga xam atte bi lan moo nekk dëgg-dëgg jubluwaay bi nekk ci ginnaaw kooku moo mën a comprendre loolu mais sinon ka ca des gis-gis lay am bu terre à terre bu nekk ci kaw nii rek bu ci kaw horizon bi nii même wax ji mën na neex mën na bëri mais loolu kenn du ko tuddee xam-xam jeunes yu bëri nag loolu lañ mënta def différence benn waaye day ñëw bëgg leen émouvoir ci wax ju bëri jeeg toxal yu bëri yi rek fexe ba jële la ca la nga nekkoon yóbbu la moom ci benn groupe moom ak ay gaawam bàyyi loolu say mbokku jullit yoo xam ne yow gisuloo lenn lu la wutale ak ñoom ci alxuraan ak sunna bi ngay dund lu war a mën a tax nga taxe leen ne ñi nekkuñu ci ahlu sunna nekkuñu ay salafiyun dañ la waroon a wan ci ñoom ci seen pas-pas lu wér ne lii ahlu sunna dañ cee dëppoo ci ne lu wér la boo demee ci seeni téere waxuma ay cheikh diw nee na de cheikh diw moomul yoonu alxuraan ak sunna bu ijtihaadee da nga ciy xool ndax doy na la nga jël bu la doyul nga bàyyi kon duñ la comparé ak waxu cheikh diw pour di la dugal wala ñu lay génne déedéet koy génne ci yoonu alxuraan ak sunna wala nga ko ciy dugal da ngay dellu ci règle ahlu sunna yu njëkk ya yi nga xam ne def nañ ko ci seeni téere mu leer ci seeni pas-pas li ñu tuddee usulul aqida nga gis ne kii dafa am point boo xam ne da koo rejeté boo xam ne amul luñ ci mën a négocier wala yu bëri ci ay points yoo xam ne donte yu sew la mais bëri na bëriwaay boo xam ni mën duñ koo considérer ku bokk ci yoon alxuraan ak sunna nga soog koo mën a xëy na xool ndax dina mën a génn ci yoon alxuraan ak sunna dina mën a ñàkk nekk salafi wala déet mais du man benn jeune boo xamante ni kenn attesté lu ma benn xam-xam ci àdduna kenn xamul fu ma jàngee man maay toog di jël lu benn borom xam-xam bu nekk Sénégal di def wala ma koy wax ma koy comparé ak lu cheikh diw ma lay wax pour di war a mën a juger ndax moom salafi la wala du salafi ci ban àdduna la ñuy dund ci ban jamono la ñuy dund boo demoon fekk un charlatan boo xamante ni bi dafa toog fee ne dafay lire ay dictionnaire am wala dafay lire ay encyclopédie am ci wàllu médecine ba neey moom léegi ma ngay faj am na xam-xam nit ki dem jàng def médecine ba am agrégation di faj di nga nangu dem ci waajooju mu naan la bul dem ci diw mi parce que gis naa ni muy fajee baaxul wala li muy di nga koy déglu di nga ko déglu ki nga xam ni xam nga ni boroom xam-xam la médecin la boo xamante ni ñëpp nangul nañ ko ne médecin la jox nañ ko diplôme bi attestel ko kële amul diplôme kenn xamul sax fu mu médecine am bii muy wax fu mu ko jëlee di nga nangu muy nekk koo xam ne moom moo lay jugel boroom xam-xamu médecine boobu ci di remettre en question xam-xam bi ko yàlla jox di nga ko nangu
bu dee ci mbiru àdduna kenn ci ñun du ko nangu mais malheureusement ci wàllu diine li ñu dal ci ñi ñuy tooñ léeg-léeg di wax ci ñoom ci yeneen kuréel yi léeg-léeg yenn jeune ahlu sunna yi looloo leen di dal naka nga mën a jëlee sa diine sa pas-pasu ahlu sunna wal jamaa di ko jox benn jeune boo xam ne yow kii amul benn dayoo ci xam-xam amul benn dayoo ci xam-xam mi ngi lay napp di la jéem a émouvoir defal la benn spectacle benn show wax la ay cheikh diw tuddal la ay cheikh nangam du yu mel noonu cheikh yooyu ñooy ñan ay boroomi xam-xam lañ comme seen yeneen moroom ci yoonu alxuraan ak sunna ñenn ñi ci féete mag ci ñoom ñun jàngee nañ ci ñoom gisuloo ci ñoom lenn lu jar yenn yi ñuy wax ci ñoom gisuloo ko te chaque jour yàlla àtte chaque jour yàlla feeñal ci ñenn ñi ñu fiy yëkkati di leen coow ña leen doon yëkkati ñooy toog jékki-jékki quelque temps commencé di leen xasaga wax yu bon mën naa la ci citer ñu dul jeex léegi kooku noonu ñu la jëloon ngandalal la ko ba di la doon wax yenn wax yi ci moom tey ñoom ñu wëlbati ko di ko jarax ne génn na ci yoon wi te lan moo koy génne mooy des fois problème bu mu def mu am benn ute bu am digganteem ak kilifa gu mag gi wala kenn ci kilifa yi ce qui veut dire que kon dugg ci salafi yi ak génn ci des fois ci loolu lay dellu subhanallah nañ bàyyi sax parce que suñu conférence bi day yàqu yàlla nañ yàlla sàmm day dem ba finalement yenn yi bon sens bu ko nit ki amee xam ne lii ay caaxaan la li ci gën a metti mooy ñàkk kersa ak ñàkk teggin bi mu àndal bi nga xam ni wax ju ñaaw ju ne nga koy jël di fekk ñoo xam ni mat nañ la sax bàyyi dem ba bijaaw ci xam-xam ba ñuy jàng boobu ay lu tuuti lañ seen àdduna lépp ñu sacrifié ko ci yoonu alxuraan ak sunna ci jàngale yàlla di jubbante ci ñoom ñu bari ñu mel noonu bu ñu juumee respect sax bu nga war a am ci ñoom ak teggin yi nga war a am ci ñoom pas ci seen i jëmm mais ci xam-xam bi ñu yor ak li ñu symboliser war na tax nga am sax noo jëflante ak njuumteem bu fekkonte ni dañoo juum mais yow yaay ñëw di leen taxé ne dañoo juum di leen taxé ne dañoo réer di jël ay wax yu ñaaw a ñaaw di ko jëmale ci ñoom man campagne boobu ba léegi wallahi lazim dama am ay doute ci ne ay nit yu bëgg a yàq woote alxuraan ak sunna ñoo nekk ci ginnaaw di ko xam man ba léegi loolu laa gëm parce que mënuma gëm ne nit ku yoon alxuraan ak sunna ñor nga gëm ko xaqan mu ñor la mën nga am genre taxawaay boobu di ko jëmale ci duwaatu ahlu sunnati wal jamaa mënuma ko gëm nooneel gi fi mu àgg dafa dem ba nekk lu viscéral nooneel bu viscéral la mujj gi finalement la mujj nekk mënuñu supporter duwaatu ahlu sunna wal jamaa yi mënuñu leen a supporter ñoom ñooy seeni principal cible duñu focaliser wu ci keneen ku dul ñoom amul kenn kuy def bidaa ak lu bidaa bi rëy ba kooku ñu jox ko yitte ju tolloog yitte ji ñuy jox duwaatu ahlu sunnati wal jamaa te fu ñu dem nag ci àdduna bi dëkk bu ñu dem ñi fa gën a influent ci duwaat yi woote ci yoon alxuraan sunna ñooñu la ñuy njëkk a jéem a fexe descendre leen loolu ku ne da nga bëgg yoon alxuraan ak sunna am doole di nga ko def déstabiliser daawu ahlu sunnati wal jamaa ñëw ci milieu scolaire bi milieu étudiant bi ay temps lu ñu leen doon gëmloo yéen ñi ne seen association yi bidaa la amir bi fi nekk warta nekk amir benn amir moo am nee nañ mooy non nañ bàyyi noonu benn amir moo am mooy le président de la république mooy suñu amir ñun ñëpp macha allah sama wa taa kooku mooy amir bi yéen ce qui veut dire que yéen a ngi ci bidaa la fekk ngeen nommé amir mu jiite leen ci seen association su ndaw si ngeen yor ci école yi cadre boobu ñu ne loolu bidaa la xam nga loolu allahu la hawla wala quwwata illa billah tayyib